Pikine dafa bibé koo xam ne illimixil la Pikine nee naa la 256 mégas la man disque dur laa ci bëre man damaa xarañ dëgg galañ am salañ ku ma ko seqal nga ne ngalañ man damay tëq damay mbot damay galgal damay caxabal damay nooju damay xattar bi damay wéyale te combat bi nekkul bu may jëlee la waxuma laa jégale parce que Assainies ñoo ko moom te ci laa leen di bëggale jërë ngeen jëf mbokki internet yi jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur DNM TV mbokk yi fépp fu waay mun di nekk ci réew mi fekk naa la fa ne la jàpp loxo nuyoo la comme ni ñuy nuyoo buur waaye maa ngi nuyu soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou bu baax a baax di nuyu soxna Mame Fatim Mbacke Jumaa bu baax yal na yàlla guddal ay fanam soxna Bali Muntaxa sa baax nga maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu tamit kilifa kër gi suñ papa Medzo Diatta waaye tamit di nuyu soxna Mounas moom it borom kër gi na jàmm yàgg ci moom mbokk yi ba léegi rek ci actualité lay dox ba léegi actualité rek lay topp nee naa leen mbirum sport rawatina làmb li ñu moom suñu aada ak suñu cosaan tey ma toog ak El Hadj Diouf kooku mooy borom Parcelles El Hadj Diouf bu waxee mel na ni Modou Lo moo wax El Hadj Diouf bu waxee mel na ni Franc moo wax El Hadj Diouf bu waxee mel na ni Anaconda moo wax mbokk yi tey El Hadj Diouf laa jël si waat ñu fas yéenee waxtaanee ci lim jëm ndax am na combat moom ak Dakar Pikine waaye tamit am na beneen combat bu fi am ci diggante Anaconda ak ki naan Mame Balla top 5 bu Géejawaay waxtaanee tamit diggante Eumeu Sène ak Franc waaye laataan loolu dañuy dalal El Hadj Diouf mu nuyoo ko téléspectateur DNM TV El Hadj nuyu naa la. waaw salaamaaleykum maa ngi leen sant di leen jox seen wàccuwaay yéen waa DNM TV comme ren fii si Parcelles Assainies fii nga xam ne mooy géej gi. ngeen fekk ma fii ma fiy def séance d' entraînement. waaw ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi nuyu Parcelles 1 ba 26 di nuyu ki nga xam ne nag mooy Père Ba. di papaay axlu bi yëpp di nuyu ki nga xam ne tamit moom drapeau bi parce que drapeau bi drapeau Mansour Ba la comme nag di nuyu Ndom mi nga xam ne moo waral lii yëpp borom Italie di nuyu Assane Fall Global Textile di nuyu góor gi si Dieng Youssou Ndoye le basketteur international Pathé Ciss zone équipe nationale di la nuyu maa ngi nuyu ñëpp waaw gannaaw El Hadj bi nga nuyoo ba pare macha allah loolu noonu am na solo am nga combat sax dama koo war a njëkkee wala sax moom ndëgandiki ba ci kanam ma doog ciy dugg wala ma ñëw ak yow sa combat direct loo bëgg. waaye combat bi ma am nii du combat parce que xam nga tax ma ne du combat. combat bi gars yi ko def combat mais si man du combat parce que Pikine moo ma taxul jóg xam nga tax ma la Pikine taxuma jóg man Pikine dama xam yoon bi miis ko miin ko yow li Modou Lo def Ama Baldé def ko Eumeu Sène Franc Ndiago or bi jàpp Ama def ko Belende jàpp Batista def ko man El Hadj Diouf ambassadeur bi man ñu yónni ma Pape Sarr waroon jël combat bi daal di daw tey la Pikine Dakar comme ni Eumeu Sène def Ama moo la woon ne Pikine log na pomme de terre bu tàng jër boo ko yàbbee da lay lakk te boo ko wanaasoo mu lakk la boo ko yàbbee bu doon ñaaf ambassadeur bi la ñu yónni nee naa la ambassadeur da ngay dégg anglais dégg allemand dégg français ambassadeur bu wóor baa ngi nii damay entraîné te foofu ma Diouf maa ngi la fekk ci géej gi ngay entraîné te foofu dëgg la waaye ki nga xamante ne ni moom mooy Pikine Dakar dañuy cell te boolewul dara ci wax naka ngay dundee loolu yow bàyyi mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor te cell boo gis migum borom la ñaa la Pikine taxuma jóg bu jour si ñi ngay xam Pikine taxuma jóg te Eumeu Sène xool taxul jóg Franc damay tër Pikine Eumeu Sène Franc da koy tër Parcelles mooy diriger mooy décider mooy descendre couronne su ñun la ne ok couronne baa ngi biir Parcelles toog ndax Modou Lo mooy le roi des arènes waaye laataa muy dugg si diggante Eumeu Sène ak Franc damay continuer ak yow si diggante yow ak Pikine lan nga foog ni yaa ko ëpp Pikine maa ko ëpp esaf doon ko baax esaf maa ko ëpp encadrement li may lekk du ko lekk dèjà dem signature lu wax mu ne day lekk Gofio man almaxdi laay reere fala Mansour Ba fayal isaa ngi dégg bokkuñu sax ay aliments yuy lekk kooku fan la mu mën a jaar ba ëpp ma doole mentalement maa ko gën a nekk physiquement maa ko gën a taxaw isaa ngi dégg Pikine lu mu indi dina ci tax rip diw ci nit yooyu ki te lu mu bax El Hadj Diouf bu Parcelles Assainies la koy ñeer parce que nee naa lamb du biir day wasin lamb jaa ngi Parcelles bu dee meer ak meer sax ginaar ak ginaar sax ay ginaaru Parcelles ñoo mën ginaaru Pikine loolu yaakaar loolu waaw gars yi di la ko jëlee ci Pikine ñoom dañoo am problème mere Parcelles façon mer boo xam ci diggante Franc ak Eumeu Sène nee nañ ci yow ak borom Pikine lañ koy jëkk a essayé ba ngeen xam ni li fi jaaroon jàll na waaye li ci kanam nee nañu amul benn yoon ngeen mën a am ci ñoom dara. waaw léegi nag loolu mooy bu mu jaam ji du mos a dog loolu am na solo El Hadj bu mu jaam ji leen laxasal père bu mu jaam ji du mos a dog nee naa la Parcelles mooy diriger déggoo ma de ñoom dañuy gën a mer Pikine dañuy gën a jooy nee naa Pikine Dakar nee naa Mati sa soxna añ beeg réer beeg ndekki bi na la ko defal benn
parce que nag nee naa leen gintee cere Baldé Pikine du ko reeree da ngeen di fande. El Hadj macha allah. te da ngeen indi géwél bi ma ne leen ngeen ne lu mu lëndëm bukki fër bëy man leen lu mu lëndëm lu mu guddi bukki du fër bëy te reeru ngéwél gu am yaxu bëy. reeru ngéwél bu amul yaxu bëy yaakaar naa ne reer ba du neex ndax du saf dara ndax géwél ndawal dong lay wër waaye nag mentalement Dakar nee na moo la ëpp coffre. Pikine Dakar lan la ëppee coffre. Pikine Dakar tontu ko moo ko wax man waxuma ko. Pikine Dakar lan la ëppee coffre. laaj ko gisee lu mu daj lu mel ni may taj fii te roi des arènes bi ñëwagul. Franc Ndiago or bi ñëwagul. déggoo ma ne. instant damay vibrer nii rek soo ko ba sax bay décoré. Pikine dafa bibé koo xam ne illimixil la Pikine nee naa la 256 méga la man disque dur laa ci bëree. man damaa xarañ dëgg galañ am salañ ku ma ko seqal nga ne ngalañ. man damay tëq damay mbot damay galgal damay caxabal damay nooju damay xattar bi damay wéyale. te combat bii nekkul bu may jëlee la waxuma laa jégale parce que askan ñoo ko moom te ci laa leen di bëggale. parce que nag El Hadj Diouf la ñuy yónni te maa koy indi. nee naan Pikine Modou Lo dafa yónni woon Franc fàtte fa weccet bi. ma gunge Franc jël si weccet bi. weccet bañ fa fàttewaat nen la man maa njëkkee dem jëli ko. te dama koy indi. léegi laataa weccet boobu noonu El Hadj yaakaar naa ni loolu noonu am na solo mbokk yi na ngeen xaar jàmbaar ji na ngeen xaar waa ji nii ndax kii jar naa bàyyi xel te waa ji waaja la El Hadj diggante Ama Baldé ak Franc am na ay kàddu yoo ci joxe woon dañuy ñëwaat tamit ci diggante Franc ak ki nga xamante ne ni moo di Eumeu Sène. Eumeu Sène ba ma koy daan nee naa la 33-10 la woon bu ko Modou Lo di daan te instant yii sa sama fay la ay rappel moo ko dese ay orange woo ma parce que nag nee naa la Eumeu Sène bi ma fal say jàpp 96 97 daan ko ñetti mbaar place su Birame Touré avant moo daan ma fal say arène ma fal say da koo jàpp daan ko. tey boo yaraax mooy entraîneur Moussa Ndoye. Babat boobu mi ngi fa woon di bëree. daa lay wax de Kor Ndiak mi ngi fa woon. yaa ngi dégg Mbaye Diouf mi ngi fa woon man nee naa la damaa yàgg a topp lamb yéex a wax ci lamb Mbaye Samb lamb yi mu daan tëgg Gunaas ak CFA ay alam daar. gis nga ay alam daar ñun ñëpp ñoo ko bëree Balla Gaye Mbapat. dëgg la pour xamal la. dëgg la man nee naa la mbëri si banlieue bi yëpp ma xam moo war ma ne ko Pikine Dakar yow laal nga maamu mbëri yi mbërëntaan mi nga laal. léegi moo waral ma laaj ko yow nan nga bëgg a daanoo ak fan nga bëgg a daanoo loolu rek la am si combat moom Eumeu Sène yëpp. léegi damay ñëwaat ci loolu Eumeu Sène ak Franc li nga lim lépp dàpp nga ni kon Franc moo mun a ëmm wala moo dàq bëri ëmm. dëgg ma de sëñ bi tey bu ma la waxee quoi génnee far tey bu ma la waxee génnee far si expérience Eumeu Sène moo ëpp expérience parce que moo njëkk a bëre. mais Franc ki nga xam ne dafa ñëw si keppaaru Moussa Dioum ndam si yàlla na ko yàlla xaaree àjjana. amiin jàngee fa bëre. jógee ñëw si keppaaru Papa Sow ñëw si keppaaru Modou Lo kookoy Franc Ndiago or bi. jël ngemb li ngemb boppam dugg ci àll bi bëre ba am ci tur moo waral man ko Eumeu Sène am nga combat bu dul combat parce que nag Ndiago bi dafa namp wenn lamb màgg def fer. est-ce que loolu am na solo Eumeu Sène kon am nga combat bu dul combat waaye nag bu ñu koy xayma ci diggante doole diggante Eumeu ak Franc kii di xale kii di mag te mag bi bàyyiwul dara. Eumeu Sène ay orange boo ma ko dese ay rappel moi Franc day soog a door. maanaam. Franc day soog a door laa la wax klaxonné gul. Eumeu Sène klaxonné gauche klaxonné droite Franc klaxonné gul déggoo ma de. mais naka nga jàngatee kàddu bi Eumeu Sène wax ne Franc li muy bëre mooy sama bëre te looloo ma arrangé si mbër. waaw looloo ko arrangé si bëre. mun sax dëgg wax ñun loolu moo ñu arrangé Eumeu Sène lu mu indi si bëre Franc da ko koy wecc déggoo ma de. lu Eumeu indi ci bëre Franc wecc ko bu indee pound. dégg bu indee pound ñu ne ko dollar. bu indee dollar. déggoo ma de bu indee dollar ñu ne ko angale bi yow ñoo la gën a ñàng de. yow fii loo indi fekk fi leen parcelle ngay wax. fii ki ci mici yi la na njafu bi la. fii nii si parcelle. na njafu bi la ñuy indi. amoon na njafu. luy loolu. boo demee seen koñ bu amee njaago laaj ko lan mooy na njafu. lan mooy. ne waxoon naa la Franc ki. te no fi këbul Eumeu Sène par force la. est-ce que loolu nag du samay kaddu. ay kaddu El Hadj Diouf la moo ko wax. Franc këbul te no fi Eumeu Sène par force la. parce que na njafu bi la waa parcelle de indi. waaw te na njafu bi mooy ñëw ànd ak président bi. te mooy premier ministre bi ànd ak ambassadeur bi. ñu daal di ñëw wala mën ko Eumeu Sène bu premier ministre bi ñëwee da ngay xaar yow Pikine Dakar bu ambassadeur bi ñëwee da ngay xaar. loolu Pikine dañuy xaar ba are xaar mbay ma jaago toog fa di yandoor. Pikine dañuy xaar ba are xaar mbay ma jaaga toog fay yandoor ay kaddu El Hadj Diouf la ba léegi du samay kaddu waaye leneen dafay am solo muy ngeen di waaj le 13 fële na la ci arène nationale muy diggante Anaconda ak Mame Balla fu ngeen ci toll. Mame Balla ak Anaconda daa mel ni Franc Eumeu Sène parce que nee naa la Pikine man dama ko xam Mame Balla rilis la dëkk
ma jàkk ko defaral tiset boobu Anaconda nekkagul sax mbër. yaa ngi dégg Mame Balla bu Guédiawaye Mame Balla ko ñu teranga la dëkk Mame Balla top 5 ko ñu teranga la dëkk nekk école de lutte Balla Gaye mbër bu ci wax mun naa la fu mu dëkk. léegi moom moo yor dëggoo ma de écurie Walfadjri daal di fay doon jiital ñoom Dame Junior ñoom X9 ak yeneen. Mame Balla ay 2010 la taxawoon mais Mame Balla instant yi nii tur baa fa des. moom Balla bu ko Anaconda jàppee. bee bi day dem Mame Allah fay des. waaw lii loolu. Baye Fall bi mooy ñëw. yow jaanu njàngoor bi mooy ñëw de Anaconda fu mu ne cëpp xar ko ñetti boor tri boor ba boor kooku dafa ñëw yëpp parce que lu koy yónni. mais da koy indi. mais Anaconda bëri bi muy bëri nii est-ce que sonal na Mame Balla. est-ce que jaaxal na ko. yow si boo dawal bi sax. nu ñuy dawalee. après ngay comprendre. ku may expliquer. ku lay expliquer. lamb moo lay expliquer. parce que chaque lamb laa lamb wax boppam. ndax damaa jëli Mame Balla mu ne ma man ak Anaconda du lamb waaye jafe-jafe tax ma jël Anaconda duma ko daan ko. mu ne la ku ne jaar na fi naan ay jafe-jafe yi Parcelles mooy lamb man kulunaa yi ñoo gën a ñànk te maa leen yóbbu fële. ñooñu ñooy kulunaa yi ñooy ñan. kulunaa yi maa leen yóbbu fee maa lekk am bi ne ko va te faire pipi pimpi. ah ñooñu nga tuddee Bousra bi maa xool dàq bi Ala Dial Mbaye mu daw taxaw fa. te noonu ngeen bëgg a delloowaat buum sa mbéy koy ga fële sa Guédiawaye. non Guédiawaye gerte gu màgget kooku dama ko romb. non Mame Balla moo fa ne. waaye Mame Balla dama koy duma daan. mais est-ce que duma Mame Balla yomb na borom top 5 El Hadj Diouf. Mame Balla du ñemee Mame Balla du dara Anaconda mooy ñëw Baye Fall bi déggoo ma ne doomu Parcelles Assainies bi ki nga xam ne Modou Lo koy gunge. ak Parcelles la famille déggoo ma ne. lan lañ mën a xaar ci combat boobu mu gaaw wala mu yéex. mun la bu gaawee maa mën bu yéexee ñoo mën. da ngeen di xeex wala lan ngeen bëgg. lu mu laaj rek. ñun ragaluñ loolu. parce que nee naa dañoo am ay lamb yu rëy. waaw. déggoo ma de Mame Balla Anaconda Franc Eumeu Sène bi jàmbaar taxoon Mansour Ba. promoteur bi wóor bi. kooku kenn du ko woo. El Hadj Diouf Dakar Pikine nooy tàggatoo. damay tàggatoo sa diggante ak moom. booy Parcelles bi maa ko fa am laa leen di wax dama koy indi dégg ñu ne bul daw dalay gaañ El Hadj Diouf dalay daan fat dalay kil dafa ndax moom dalay kaañ. lu ko waral parce que aka mën a bëre fu ko neex fële te nii la koy tëlee. te kii Modou nag wane na fi lu ne. mën a raak am tactique loo too tëddu mystique. waa yaa ngi nii. mais El Hadj Mounass day bëgg des fois mooy souligner anecdote maanaam bi nga dalee topp Modou Lo wala bi nga ñëwee Parcelles wala bi nga. nekkee Pikine yaa baax. waaw ban anecdote nga dund ci lamb ji Sénégal boobu santul Mbacké Fall Gueye leen loo sant bénéfice la ak ba ak loo déggoo ma de. Sénégal boobu santul Mbacké Fall Gueye ba loo fi sant bénéfice la. sëñ Bamba sponsor bu mag bi ku mu njëkk a seexal Gueye la sant te man Gueye laa sant. koo koy Cheikh Adama Gueye. déggoo ma de man Gueye laa sant laa la wax. El Hadj comme noonu ma la ko waxee benn anecdote ci yow. loo mos a dund. xam nga ma gën a neex si làmb. lu mos a dund wala fàtte ci làmb. mooy jour bi Modou Lo di indi roi bi Parcelles. est-ce que jour boobu. parce que dafa doon lu may rêvé sama aduna. ma bëggoon ko. loo ci dund. parce que ni ma mel ci Modou Lo mun naa la am na tey ñoo xam ne samay gaañ lañ keuse. dañ ma ci mere. ndeysaan bàyyi ma ci. te am ñoo xam ne dañ ma ci bëgg. ndeysaan comprendre mun nag su ma bëggee benn affaire bu ma ci mere sax yaa xam. mais jour bi Modou Lo indi roi bi Parcelles non jour boobu dama ko fàtte ba mukk. ndeysaan billahi wal kitaab bi. loo ci neex. jour muy demu Eumeu Sène. moo taxit Modou de salu ma dara. dóor mu xëmbee la ci neex wala lan la. waaw ici repose bi. ici repose bi. moo waral mu ne Eumeu Sène no sant Malick Ngom président CNG. bu nekk loolu moom. mu dégg ici repose. lan moo la gën a naqari tamit ci lamb ji. wala fii ci waa. non lamb ji moom li ma ci gën a naqari moom. lenn la mooy état bi dañu xam ne ñun lamb ñoo ko moom suñu cosaan la. état bi quoi président Diomaye. le ministre Ousmane Sonko. man votre digne fils de ce pays. qui se nomme El Hadj Ousseynou Diouf nag. l'ambassadeur de Parcelles Assainies. bu ñu nee lamb Sénégal moo ko moom. football dañ koy jaagee leneen rek leneen. tey lamb ji dañ leen di ñaan ngeen yóbbul ñu ko ba 19h. heure bi d'accord ci. 19h rek dañ leen di ñaan ngeen signé ñu grand combat bi. 19h pile ñu soufflé grand combat 19h pile loolu rek lañ leen di ñaan ñun ñëpp promoteur yooyu leen di ñaan ñëpp loolu lañ leen di ñaan. parce que nag lamb su fekkee li jëm ci zéro violence lamb jamono yi ko xam ne lamb nag ñu ngi koy defaraat te lamb nag instant yi violence baa ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. jeex na te violence bi nag dina dem ba jeex parce que nag El Hadj Diouf ak Pikine Dakar ak ñu mel ni ay Lirou Diane ambassadeurs yi. ku ne dina ci liggéey parce que ñun lamb la ñuy sagoo te lamb moo tax ñu xam ñu. jërëjëf kon ñun dañ cee am part de responsabilité. moo war a mën a ambassadeur yu mel ni ñun nu ñu mel
lamb ñu ko def kon tey bu ñu laalee lamb ñun la ñu laal parce que lamb ci la ñuy tedd man ci laay tedd di ci bég di ci solu di ci tedd kon ministre bu laalee lamb daa mel ni dafa laal El Hadj Diouf. El Hadj Diouf jërëjëf mbégte la woon ak contentement toog ak yow ci DNM TV looy wax si site boobu. waaw DNM TV moom di leen ñaanal site bi moom yàlla na yokk rek comprendre ba raw site yëpp. waaw te site bu jël El Hadj Diouf day dem. lu leer laa la kooku moom maa ko garanti. site bi ma leen ma si kanam tuuti. waaw. maa ngi sant ñëpp Parcelles Assainies 1 ba 26 bàyyiwuma kenn comprendre maa ngi sant Assane Fall Global Textile maa ngi sant Soy bu Télécom góor gi si Dieng Ousmane Ndour Ado Sow tiktokor bu mag bi Zal Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi sant Ousmane Dramé Assane Fall Paradise xam nga maa ngi di wax nag Parcelles Fatou Sekera maa ngi di sant combat bi nag yéen seen combat la Parcelles waaw léegi nag moom ndam li de lu leer laa ni tegal léegi nag ma yónni te ma koy indi incha allah. Aïcha mu ngi noonu mbokk yi jërë ngeen jëf El Hadj Diouf la woon ak Fallou Lambolok ñuy waajal le 13 avril fële na leen te arène nationale diggante Mame Balla ak xale bi naan Anaconda Dame Junior Ama bu Yaraax Hervé rendez-vous le 13 c'est à vous Adjuma merci beaucoup.